luñ mën a jàng ci histoire Sonko bari na lool buñ ci doon jël ñaari point ba ñett bon li ñu njëkk a def d'abord mooy que ni wax dëgg yàlla ñaanal ko moom Sonko ak président Diomaye président Sonko président Diomaye yàlla na yàlla sàmm leen aar leen ñu nekk vraiment benn macha allah ñu nekk solution comme ni ko Sonko président Sonko bindee woon solution daal ngir Sénégal macha allah jëm kanam justice dellu siwaat université yi tijji ñu nekk exemple macha allah comme nu ñu nekkoon exemple ci Afrique bal ci monde bi yëpp mooy que ni dund bi yombaat nit ñi macha allah dellu siwaat mën a vivre en fait une vie paisible nga xam ne kenn dootul tiit nit ñi duñu stressé comme ni mu fi amee woon kon daal di leen ñaanal ñoom ak seeni njaboot waaye di ñaanal Sénégal bi yëpp bokk na lu ñuy jàng mooy ci histoire Sonko mooy li ci njëkk mooy Sonko won nañu moom ak président Diomaye vraiment ak Pastef won nañ ñu ni yàlla rek moo fi nekk lu dul yàlla neen la yàlla rek a fi ne bokk na lu ñu ciy jàng mooy que ni kuy jàpp na jàpp ci yàlla kuy yaakaar na yaakaar yàlla kuy wóolu na wóolu yàlla nit mënul dara ñaata ci ay sëriñ ñoo fi toogoon naan diw mooy nekk président 2024 diw ak diw naan Diomaye du bokk ci élection yi président Diomaye naan président Ousmane Sonko du mës a dugg palais tey xool leen ñaar ñoo ñu ngi biir palais allahu akbar kon nañu yeewu xam ni bépp sëriñ boo xamante ni dañ koy topp te waxu la yàlla nee na waxu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku na nga ko bàyyi fale ndax kooku da lay perte loo non seulement sa àdduna waaye nag da ngay torox yowmal xiyaama yow déjà àdduna bi ñaata ci ay sëriñ ñoo fi nax ay nit ñoo fi wax lu dul dëgg ñu ngi leen di vaar ñenn ñi dem ba jël alxuraan téye kaamil di ci wax lu dul loo xamante ni naka su dul noonu subhanallah kon Sonko histoire am jàng nañ ci mooy que ni jullit nit ki na yeewu mooy que ni bu mu jël àddunaam daa di koy foowe waaye bu mu jël surtout àllaaxiraam daa di koy foowe kon jàpp ni yàlla rek moo fi nekk loolu yàlla neen la yàlla rek a fi ne naam bokk na li ñuy jàng ci histoire président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak Pastef mooy bul mës a impressionné wu ci kenn allahu akbar ak lu nguur am pouvoir ak lu fi nit am alal mooy bul mës a am lenn loo xam ne day fees sa bët naam bu dara fees sa bët day delluwaat ci beneen point bi rek mooy que ni yàlla rek a fi ne lu dul yàlla neen la kon kuy jàpp na jàpp yàlla kuy yaakaar na yaakaar yàlla kuy wóolu na wóolu yàlla moom la président Ousmane Sonko waxoon ne bu neexee yàlla rek man yàlla rek laa gëm yàlla rek laa wóolu bu mettee yàlla rek bu neexee alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat bu mettee alhamdulillah ala kulli xaal bépp jullit boo xam ne lii moom mooy dundam kii day texe ndax laa hawla wala quwwata illa billah kon nguur yàllaa ko yor yàllaa koy joxe moo koy jox ku ko neex qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman tasha naam tabaaraka alladi bi yadihil mulk kon yàlla rek yàlla na yàlla def jàmm Sénégal yàlla yërëm ñu boole ñun ñëpp ci ay xaritam macha allah président Ousmane Sonko président Diomaye macha allah Pastef nekk solution waxuma la Sénégal waaye Afrique bi yëpp allahumma amin ya rab